woowu moo fi ñëwoon kon lu mel nii mu wax nañ xool luñ ci jublu wala ñu laaj ko waaye ci biir wax ji feeñ na ci ne lam ca jublu mooy màggal waaye nag kat sëñ Maam Mor Jaara kat dafa jënd ba am lu waay ñaan ñàkk boo jëndee am dafa jënd ba am màggal la njëkkee màggal ko la njëkkee ndax nee na sëñ bi nee na ko fu ma dem ci paysan borom yi fekk naa fa sa jëf waaye loolu ku sëñ Tuubaa seedal loolu moom mii wax mu wax ko nettali ko waaye loolu moo gën a kawe li ci des lépp sëñ Tuubaa seede ne fu mu dem ci paysan borom yi fekk na fa jëfi Maam Mor Jaara waaye xanaa dañoo seetantalu loolu moo dàq lem sax ci gémmiñ loolu bànneex ba wala soo na koo tàqamti ko ba luñ mosati ci leneen ci mbir mooma dootul saf dara lu dul lem ndax neexaay sëñ Tuubaa seede loolu de fu ma dem ci paysan borom bi fekk naa fa sa jëf te kenn ki rek wax mooy nettali wax ji kon kooku dafa jubloo màggal dafa jubloo wane dayooy Maam Mor Jaara te yoon wi xamuñ ci lenn lu ci mën a jëriñ kenn loolu liggéeyal sëñ Tuubaa mu wane ne daa jëfal sëñ bi defal ko loolu aw tagg bu kawe la mbokk yi xanaa dañoo seet watul loolu aw tagg la wane ni ñëpp def ba am moom la def ba am muy jaayante sëriñ bi liggéeyal ko sëñ bi defal ko la mu ko defal kon loolu yaakaar naa ne aw tagg la kon di nga ci mën a déggee ne kii kat jubluwaayu wax ji dayoy Maam Mor Jaara la wane bëgg wane ne sëñ bi moom liggéeyal ko ak jaayante moom rek moo fi jëriñe te loolu la waxoon ay doomi boppam mbokk yëpp def noonu ngir bëgg am ca loolee moom it mu génne leen ko loo xam ne mënuñu ko amee neen ci lu nii waaye loolu rek la mbokk yi seytaan nag day taaralu taaruwut dalay woon mbir fu mu newut kon wax yi fi juddu lu mënoon a ñàkk la kat ndax ay mbokk ñi yéen a bokk lépp kenn ku ci ne war naa xool sëñ Tuubaa ci moromam moom bu sëñ bi sax waxee lii mu mel ne da ngeen a dégg jàpp ne daa juum wala ni ko waxee nangam waaye yéen ngeen wax warumal sëñ Tuubaa ci moom doomi Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdoul doomi sëñ Tuubaa la moog sëñ Muntaxa mii ñoo bokk wàccuwaay même moom sax bu fekkoon da ngeen jàpp ne daa ñaawal waaye yéen ngeen rafetal bu dul dara ngir wéjur ngir sëñ Tuubaa ñun amul yoonu sëñ Tuubaa rek ñu am te ñun ñëpp dañoo jaay suñu jooy jënd ko ak taalibe kon foofu taalibe gi ne fi mbaa mbokk gi ne fi te taalibe nu gënal taalibe gi moo nu gënal mbokk gi ak it maa ngi jégalu loolu dama ci dugal sama bopp man mii ci lii may wax ak keneen ku mel ni man ñun ñëpp am nañ kilifa mbir bu amatee te ñoo dem ci kilifa ga kër gu ne am na xalifa laaj ko lu wax ji lu ciy xalaatam moom lum ñu te jàppaloo ñu jàpp ko ca bu kàddu war a jóg amaana moom dana xam kan la war a wax loo ñu saafara ko na mu ngi daan saafara du mbir mu saan am dañ daan jóg xaaju guddi dox loolee it maa ngi koy laabire waaye maa ngi koy xaw ma nu ma ko mën a waxee waaye xel mi maa ngi koy xelal mbokk yi nañuy dox tànk jàmm ci suuf nañuy dox tànk jàmm gis mbir bu amatee ña seq ak ñoom jàmm ko kóllëre nañ jóg sol seen daalal dox tànk jàmm ci suuf te it lu mu bëri war naa mën a saafarawu te kenn du si jot waaye diggante bi nii de buñ ko dee def danañ ñëw doole lool te duñ mën a ànd defal